Yeah, vitrine du rap gal scène dalsen screen rap nyar nyar ben du nek. Salam alaikum, bienvenue sur Rap 221, la vitrine du rap gal scène MBT là. 1814 japp nañ ko parce que big crave là. 1814 trafiquant de drogue là. 1814 vendeur de drogue là. Bikrav moy vendeur. Is bagn ko jappé le 30 décembre. Gay enquête nagn ko. Te diglu nagn ko. Ci explication is. Explication bu mu jëkë joxé. Réaction bu mu jëkë joxé ci force bi. Ci numéro 1, réaction numéro 1 bu mu jëkë joxé, bagn ko laajé loolu duggal ci li. Mune len awma or awma khalis awma ay lias ngene do genn ak man ndax awma class ñu ko expliquer mune awma ay or awma ay khalis gel bi ne du genn ak man parce que awma class ñu ko kala mune aminata ño bokkon koñ daf ma xet ci wax bobu non is wax ci len dege ne is il était pauvre mais il était aussi amoureux pauvreté ak amour kun fof dege nen fa ne is du ko duggal ci njaayam drogue bi ni ci trafiquant bi ni amour ci la ak pauvreté ci la système bi moko poussé mu démé non société bi moko poussé bam don ben bikrav mais amour tamit moko poussé bam don tamit ben bikrav parce que gel bi is nom nako lol mais aminata dako tankam niko boko ci yakh bu reuy amo or amo khalis amo lias 1814 bam tonto lo ñu laaj ko neko neko bala aminata tonto waxe lolou lan nga def deuxième question bi is ne cost sama life ya go cost sama life mu ne fogg ma am money fogg ma am money is ne comme que rejeté nañ ma néna amuma xaliss ci la fipo ne kun fogg ma am money fogg ma dem outil money mais money bobu non numu ko amé bax waaw numu ko mené am bax profito lu may profito fok life we living comme que damay day am respect ci street bi ni Tony Montana Tony mi ngeen xam Tony Montana mi ngeen xam bu laaje lolu sax ma def lolu quoi luma mbedd bi munte may mune réseau mbedd bi amul bonus waaw profito fuck life we living comme que damay day way luma intéressé dal moy fuck ma am mané sinon ci badolo bi lay dé sinon kiñ duma bëgg parce que boddi nañ ma parce que awuma dara sama rêve Ferrari la ci corniche bi man ak samay orgi is tonto len lo kun ci nga gis ne is jël na fofu non ben décision ne mom dal il faut mu am khalis il faut mu am money pour mu na am aminata momu non te khalis bobu num ko meunte amé rek baxna kun tok na waxtan ak bopam mom waxtane bopam décision bu mu jël moy na profito ci live bi luma ci am djel luma ci am dundu lumay dundu sumay de am rek ba de te numu ko amé baxna cost sama life bingo ya go cost sama life bingo fokk ma am mani fokk ma am mani is do leen tonto angiteri laaj ko ne ko waaw après lan mo tax ñu nan la Walter White is ne len Walter White
personnage là dem na bu dominer réseau bi Walter White ci ben film la bok film bu nan Breaking Beat Breaking Beat ben professeur en chimie mom mo don defar mom da don jangale mais ci jangale bu don jangale non dafa amone ben fièvre cancer poumon mais ci cancer poumon bobu non mu amone mu koy fay wer ak lumuy am pour meuna fay wer non yep lolu du ko munul jé ak famé munul géré lolu non bo bu waccion sax da don dem di temi di defale yenen liguey ci ay heure waaw di defat yenen liguey yenen travail par accident mu duggu ci ndiayam drop wala diko fabriquer sax diko defar parce que mom il était un professeur en chimie yoy non yep daf don ko def personnage Walter White bobu non ñuko don woyé iceberg fof lañ ma tuddé Walter White ma jël personnage Walter White is bo waxtan bi continuer ba ci 50 buñ waxtane ba lu mat 54 secondes is né fokk sa droit fokk sa licence is né len bedd rek ñu jox confiance boy la bi wër lias avant may am lias encaissé nañ ci ñu lias ak suñu gengay amon nañ touti problème c'est donné ko ak suñu gengay lu tax mu ne fokk sa droit fofu non ak fokk sa licence parce que boudé lool non amon nañ ko mais jërumul len dar mbedd bi mo len jox confiance ci mbedd bobu non ñu wacc mbedd bobu non ci len encaissé suñu lias c'est do ko nitu mbedd yoyu non seen gang bobu non problème yu ndun am ñom ak ñoo ñu doon ko dund ñu duggé ci personnage Walter White bi ku lias ci la commencé am bo ñëwé ci première question ba awma or awma khalis awma lias nga dégg ko fi ni mu naan encaissé nañ ci ñu lias ak suñu gengeng amon len fi touti problème c'est do ko ak suñu gengeng ban fi amé problème ñu nak ñoñu ñofi nekkon mais ba encaissé tamen suñu lias ñu nak boy yoy non woro ñu ñofi nekkon ñu nak boy yoy non ñoko seddo bañ nekké bado la ñu nak bado la ñoo don tok bañ démé ba encaissé ba am suñu xaaliss ak yoy non yépp parce que dugg nañ ci personnage Walter White di jaay neen bu commencé di am xaaliss ba commencé di encaissé lu ci licence buñ am lu ci fac de droit buñ am moñu ko may parce que mbedd buñu jox confiance mbedd bobu non moñu may xaliss bobu non c'est vrai que ni société bi rejeté nañu système bi rejeté nañu te luñu société bi lajum yépp def nañ ko inscrire lu nañ dem nañ jangé am nañ ci fac de droit am nañ licence am nañ yoy non yépp mais mbedd rek moñu jox confiance boy lañ won ay boy lañ won dañ doon wër ay lias dem nañ ba am lias encaissé suñu lias seddo ko ak suñu gang amon nañ ci problème seddo ko tam ak suñu gang lolu mo doon personnage Walter White ni le is tondu enquêteur laaj ko ne ko ñooñu ñan la mu ñooñu samay niggas le is ne le ñooñu ñoy samay niggas waaw mu ne samay niggas nak bëgguñu la waaw samay niggas bëgguñu la dañ lay setan buñ lay ray mu ne samay niggas bëgguñu la dañ lay retan buñ lay ray mu ne ñooñu ma andalon di liggéey ak ñoom ci business buñ doon liggéey amuñ ci woon benn sentiment en matière de business amul sentiment waaw is di wax naan fayuloo dañ lay chou amuloo on s'en fout waaw waxuñ lu dugg waxu xaalis da ngay jënd nga jënd boo ñu lebee ne suba boo ñuy jox la sa xaalis boo ñu ko joxul dañ lay tiré bal dañ lay chou moo tax mu ne samay niggas bugguñu la
dañ lay sétane buñ lay ray samay niggas buguñu la dañ lay rétane suñ lay ray jox ñu xaaliss wala plomb ñom lool rek liñu gëm ñu niggas yoy ñu niggas ñu andé lool rek kun ça veut dire que né commerce né ay duli ray nañ ay nit ci matière business bo parce que business bo ñu doon def non lool rek lool la laacc parce que business bo amul sentiment affaire de khalis la fay lo dañ lay shoot amul lo on s'en fout kon il faut non avouer na la ak gaay yu doon liggé ñom non lañ doon jobé man ko laaje 4ème laaj bi lool la leen top ñene ko waaw légui nak ba nga démé ba am khalis am say ligueuse han nga doon personnage Walter White han comme li nga wax né bingo dem nga ba am money parce que lool nga doon rêver yang doon wax fo nga am money han dem nga ba doon personnage bobu non di trafiquer mom réseau mbedd bi han am say ligueuse ba ku fay dañ lañ ci yépp khalis ñu na tamé nga ba nga ci dugg amour mo la ci dugg lool parce que dañ la xébon légi non def mune après dama contane isne len après dama contane mune ko lolo contane lo mune ko aminata parce que aminata dafa ñew parce que khalis bi ñewna liasi ñewna or bi ñewna yoy yep ñewna motax is di wax nan suma la gisé damay contane suma la gisé damay rétane mune contane na suma la séné damay contane suma la gisé damay rétane lolu mo contane lo is parce que aminata ñuat na fof la histoire bi jéxé lum bëggoon am nako lolu moy 5 track yi nga xamné mu ngi ci big crave mu am ñaari bonus track clochard ak flex clochard moy dund bi nga xamne gaay ñu koy dund ci biiro dund bu metti bobu non jël bon bi mixer ko ak chicha ha dem xexant xex ci mbedd mi waaw politiciens yi jaxasse la ñu jamanté fay leen ben 5000 ak yoy non dund géro bobu non nu leen yobé ñu doon ay clochard parce que dañ leena xép ci kër guñ dëkk société bu nekk xép nañ leen parce que amuñ dara même bu fekké jàng leen mais bo amul kenn faalé wu la loolu tamit dañ bokk ci fée yi nga xamné moy tax nga doon benn clochard ak yoy non yépp wax li géro bi di dund ak dund flex bobu nañ xamné gaay ñu koy dund tamit mu nekkat benen bonus track bi mu nekk son yoy yépp ay son yu engagé la parce que EP bi ni is gene gaay yi croire que dañ ko jël minimiser ko ni rek né is bindul mais is dafa bind te histoire bi mu netali fi li c'est intéressant man de ça m'intéresse motax sama tok li ci wax c'est intéressant parce que lool peut-être gaay bind mom pour mom moy nga nek fi di punchline ak name dropping ak yoy non nice la parce que amna ben intelligence bu ci dem tamit mais amna tamit ni ngay bindé bu fekké né mu ngi yété rek lool mo ci am solo iba mus nañ ko wax mus nañ ñu ko wax waaw té lu ci am solo rek moy message bi jall pour man message bi jall na té côté musicalité nice tamit bidi is c'est l'un des meilleurs beatmakers waaw pour baña wax né mom moy meilleur beatmaker rek mais c'est kuñ gëna respecté ci beatmaker yi is ci la bokk quoi waaw et génie la comme doon ko fa de Freddy di waxé waaw en tout cas EP bañu non ba légui mu ngi disponible ci plateforme yépp nako gaay dem déglu ko bu baaxa baax parce que am na ndirign ci métaphore man tamit mën na ko jëlé comme métaphore que is 814 mën na wax tamit vendeur la quoi waaw c'est un Walter White Walter White bi nga xamné day défar ay beat diko jaay waaw day défar ay beat diko jaay c'est un vendeur lolou la tamit iceberg la tamit comme un beatmaker un iceberg la ci beatmaker Walter White iceberg la ci beatmaker mom is 814 waaw en tout cas nice na direction artistique bu fu mu tek EP bi direction bu mu ko tek tamit c'est à saluer
respect mbiti lo ndab 221 mbiti no rap gal set rap 221 la vitrine du pop gal 5.